monsieur le maire mi ngi ne en pleine pluie. monsieur le maire ban mot nga wax tey yaa ngi côté Sam Notaire monsieur le maire un petit mot rek. Ndiareme Lima may ñu benn mot rek. waaw Ndiareme Lima monsieur le maire may ñu benn mot rek. non moo bi may kay mooy ñun moom comme dab rek. confiance la ñuy doxee. bon amadi yaakaar rek. incha allahu rabbi. ñaan yàlla subhanahu wa taala. barke taw bi. sell bi. yàlla mayaat ñu ndam 2-0. te noonu lay demee. ñoo xam boo gisee ñuy wax mel ni ku paniqué. xam nañ li leen di xaar. xam li leen di xaar moo tax ñuy paniqué quoi di bëgg a xajamal mais loolu du fi am fii jàmm rek a fi am fii géejuwaay bi. waaw tant que ñu doon fi jàmm waaw ndox mi ñu wàccee loolu rek la xéewal gi di daal. ñoom nag dañ ne woon casserole yi day tax ndox du am. casserole lu Sonko yi day ñu dee ak ndox bi ñoom ñoom ndox mi ñoom lay gaañ mais du waa réew mi du mu soxla ndox. ana ay député yoo xamante ni nañu teewal assemblée. monsieur le maire yi noonu ànd ak ki nga xam ne bii moo nekk ñaari député yi. man maay Balla Ndiaye maa nekkoon fara bu ñu sa papa li ma la bëgg a yëgal mooy bii moom xam nga bii moom da ngeen doon rey bu ngeen terte gis nga bii bu ngeen terte bu ko maree da ngeen di taal. maa la ko waxaat dama dana garaw papa laa ko wax. ñoom naar yi noonu. kii di Bakar. mais Raba looy wax tey. non en pleine pluie nga nekk ci mbedd. gis nga pleine pluie nit ñi nekk si mbedd bi daf ñu ko jaral rek. victoire bi daal la ñuy wuti nii ci kaw bi nii. parce que bu neexoon toog suñu kër yi comme ni ko ñeneen ñi defee parce que ñeneen ñi moom comme ñëwuñu génn. ñun moom ñu ngi ne ànd ak population Guédiawaye di def ay proximité di waxtaan ak population bi di leen woon suñu spécimen yi pour ñu xam ne rek le 31 juillet incha allah bulletin bi la ñuy voté muy bulletin yeewu bi incha allah rabbi waaw loolu daal lañ nekk nii lañu xuus dëkk bi dafa inondé fépp a inondé biir këru nit ñi sax dañu inondé ci biir ndox mi la ñu xuus si pour dem di wax ak population bi kon loolu nag wax dëgg yàlla dañ koy rafetlu ànd ak monsieur le maire honorable député maire Ahmed Aidara waaw di wër di sillonner tous les rues et les ruelles de Ndiareme Lima waaw loolu daal ci loolu lañ nekk. ana un petit mot. waaw tey intercoalition bi ñoom ñoo ñëw au niveau de la commune de Ndiareme Lima tey dugg nañ zone Jolofène di def porte à porte avec nos deux candidats muy El Hadj Ahmed Aidara ak Rama Sissoko nga xam ne moo nekk PDS di wax rek ne waa PDS fii nii Guédiawaye Yewwi lan war a voter fii si Guédiawaye Yewwi donc ñu ngi nekk si proximité yi di dugg di saafonte ak askan bi di partager ak ñoom seen douleur par rapport ak inondation yi ñu xool yéen solution lañ si indil di wax ñëpp au soir du 31 juillet 2022 ñu voter pour la liste et l'intercoalition Yewwi Wallu Sénégal. jërëjëf gars yaa ngi nii ngeen leen gis nii ñu ngi taw nii ñoom ñëpp génn di démarché nii Ahmed Aidara yi nag gisoo leen ko porte à porte. 2-0. ñu ngi noonu ñu ngi noonu ci porte à porte yi. si la yow daa nga taay. moom may nañ ko rek. Jibi Jaw.